xam nga la dernière fois dëgg bi may partagé ak moom ci liggéey bi xam nga dama doon def journal 20h moom mooy def journal 19h jour boobu dafa ñëwoon di def ci journal toog di préparer mais fi mu toog di préparer mi ngi jooy di jooy ba ne ko non dem tey journal bi mënoo ko def jàpp lañu nga dem sa kër noppal parce que xam nañ lu mu doon jooy xam nañ ni ci feebar bi la woon te à chaque fois doomam la doon xalaat naan moom je savais un peu condamné même si de loolu mënoo ko nangu mais moo tax à chaque fois si waxtaanam day xalaat doomam te su ko xalaatee rek jooy rangooñam ni tuuru léegi nag moo ne ko Fatou demal après Ibou Kane jël journal bi def ko jour boobu à sa place après quelque temps après nag la ko feebar bi daaneel ñu hospitalisé ko tey jii li xew-xew. mu mel ni kon dem bi bettu ko peut-être bett neen mais comme mi ngi doon xalaat doom ci bi feebar bi nekkul woon lu ko bett. non bettu ko woon même si feebar à chaque fois di nga continuer di am espoir mais xam nga moo am na genre feebar yoo xam ne soo ko amee suñu la ko diagnostiqué dëgër rek moom mooy tax nga ngay continuer di espérer quoi mais yow da ngay xam ni que yàlla moom moo yor bakkan quoi moom mooy faat nit ngay gis ko nit dina feebar ba sonn du dee gis koo xamee ni dara jotu ko mu xëy dee mais moom xamoon na ni qu'elle avait une maladie quand même très sérieuse elle était tout le temps dans ses séances dans son traitement te li ñuy wax rek psychologiquement dafa métti mooy exemple yi ma doon jox nii léegi rek ci reportage am bu mujj bi sur les morts subites bi nga koy def yow fekk xam nga ni yow sonn nga xam nga ni feebar bi commencé na la sonal mais taxul ni dem nga defi reportage bi surtout ci bërëbu santé bi nga xamee ni tey jii moom moo ko nax ba yóbbu ko et je pense que on ne peut que saluer la grande professionnelle qu'elle était dans son travail.